ñooy mën a jàmbaar def production 4h55 instant bi mel la bête xamante xale bi dégul combat bu ndaw Diene Diouf bébé Diene attention Médina Fass Grand Dakar Gueule Tapée Rufisque fii bi ba ci banlieue bi xale bi def foofu mais di bëre koo xam ne boo ko nee man victoire boo la gën a neex rek keroog ba ma daanee Modou Lo bayemadione fi daan Gris Bordeaux ne boo daan Modou Lo tàkkusaan bi nekk mu am ko instant bi nekk ci biir moom mu nekk ci biir mais tey mu bëre xale boo xam ne bëre naa ak patron muy Diene Kairé mu bëre ki nga xam ne bayemadione bëre ki nga xam ni mooy Kairé mu war a jël revanche boobu wala mu bëre bayemadione bëre ak Boy Kairé gesu Boy Kairé moo indi bébé Diene gesu gis naa gesul mais Diene bis boobu la trois revanche par procuration benn mbër moo fi nekk wax ak doomam takkusaan doomu bëre spécial doomu bëre bi Boy Kairé moo bàcc séras loolu kon l'histoire de Diene waaye li ma la mën a xamal mooy expérience la face à la jeunesse bayemadione amul droit def erreur ci lamb ji kon sinon rek ñu ne bii bon il reste am na gat